بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكوا تشكر صبا نون غسيل نيو يين تي سين نيميرو 930 يعون الله وتوفيقي تولنا تي تاتول اتم 2019 ودس اي waxtu yu neew di ñaan borom bi may nunu togaat ba décembre diwen ñu na 2020 des na ay waxtu yu neew te ci diggante bi nag buñ ko fi jàdd nan jubal saa borom dàq fi lépp luy taaxóot ak mbon ndax mbon gi jégg na dayo lool waxtu gi yàlla mënoo xool génn te gisoo lu xaraam. Xam naa léeg-léeg sama xel day dem ci taalube bi demen ci benn nitu yàlla ni ko li ma jaaxal léegi daal ni ma daa gaaw a mokkale nga xam ni téere boobu musaa ubbi ñaari xet yépp dama koy daal di page yépp dama koy daal di mokkale lu tax mënutu la am. Mën ko waaw da nga gisoon jamono yii awraw jigéen waa ji xool ni waaw kon fan yi mu weesu gis na yeelub jigéen yeel nag mooy li tàmbalee ci dojal bi ci suuf rek jëm ci wóom bi loolu moom loolu la gis mënutu la nag mokkal lam daa mokkal saa yu mu génne sama xel dem ci maanaam xisa boobu rek mos bu ne ndax yow boo génne da ngay tiit waaw loolu kon noonu li ñuy gis léegi kon noonu day mel ni kon ku ci mokkal alxuraan wala nga mokkal ci ay xisib wala ay aaya boo ko dul faral di nafar xam naa di ko gaaw a fàtte ko gaaw a fàtte kat waaw xool day jeexital ci am xel day jeexital ci ab xol waaw te day provoqué njaalo xool bu di góor di xool awray jigéen day topp xel ma ba borom jóg dem njaalo ji alisalaam am na fu muy tëkkale ni borom soxna bu génnee gis jigéen ñi soxnaam xelam nekk ca mën naa dellu ca kër ga jëflante ak soxnaam loolu am njàngale la mu rëy wala ku ne àllin kon at mi nag nu war a xool weesu gin weesu 19 li ci xew ci ay garaawaali yoo xam ni yàlla taxul diine taxul ay intérêt kese ak i parparloo donc ak alal moo tax waaye yàlla taxul te yàlla war na tax wax ni ngir yàlla tax yey te yàlla taxul ak yépp yooyu lax sa bopp dong la waaye bal maa ñëw ci at mi nga weesoog at mi nga jublu si kat benn mbokk mu ni fan yi nga xam ni sëñ Ahmed Rafaï xutba bi mu defoon ci ki ñëw ni léegi daal nañuy julli ci làng yi nga xam ni moom la nu dégg lam ca waxoon ñu daal dafa dégg daal kooku di tontu sëriñ bi man mii déglu naa ko ndax groupe bam doon waxtaanee groupe boobu ca laa bokk bam noppeet ñu ni ko am laaj man mii maa jëkk a dugg ni am naa laaj jox naa ko fa laaj yu bari waaye tontu wu ca man naam day ñëwaat beneen yoon tontu ca waaye bokk moom nga xam ne moo indi lu bees loolu moo sos ci diine lu ci bokkul te alayhi salaam waxan ni man axlas fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun sunu mbir mii diin islaam ku ci sos lu ci bokkul dañ la koy delloowaat waaw moom bu sosee loo xam ni bokk si sëriñ bi di ab wootekat
jëkkee wu ko ci moom, ñu ko ëpp fuuf di borom mbooloo amu tur, ñu leen di cop, jàdd nañu mu ñëw jàngale njubug suñ borom gi gi jaam ñu war a tegu. Kon moom bu jàddee sos lu bees, te loolu day nekk kon bidaa, te bépp bidaa daa day ànd ak borom yóbbu ko jahannama bu ko bàyyiwul tuub ko. Sëñ bi yéene ko mu deltu ginnaaw, yéene ko mu génn ca. Kon suñ mbokk moomu di suñ mbokk jullit, damay jàpp ne rek xutba boobu da caa war a nag gën a sant sëñ bi bu baax, delloo si waat xelam, xam ni lii day bu fekkee ni da doon laay biiri nit ci, parce que moom mi julli julli gi nee na nut moom laay biiri nit ñi moom rek moo ko ci dugal, nasiha la moom loolu la wax. Waaye nag xam leen ni moom dub arabina masalan mooy jàngul sharia. Mbokk yi na gis nga ñàkk jàng sharia dina tax ngay wax kàddu yoo xëy jëf yoo xëy da nga koy woyefal lool, ndax la ndax xamoo yow li ngay def boo ko peesee ci sharia fan la danger ngay toll. Waaw am na, même am na ci ñun ñii nga xam ni jànguñu mbindum càmmoñ mi ba toll fenn fi, am na sujet yoo xam ne buñ tey wax ña ko jàng buñ la digloo dañuy xam ni yow lii ngay wax du sa domaine, li ngay wax du sa domaine, foog ak dégg ak yaakaar rek yow foofu ngay waxee. Loolu nag laa feeñ ci waxtaan wa démb, feeñ ci waxtaan wa démb, ndax ku waxal boppam ni man duma arabisan nangam ak nangam, loolu mooy jànguma sharia. Yi nga bëgg a tegtaloot jëmbul da nga yow ginnaaw olof nga wax man nga ko wax olof, waaye xam naa loolu feeñ na ci daal ci biir. Kon sëñ ba rafa yi moom lam def la war a def, te bu leen ñëwaatee mu dégg ko bu ca waxee ñu xam ni def na la ko war. Xañ na la ko tiitloo mu jàpp ni menace la li sëñ bi def, bakkanam xañ na ci yooyu yépp. Bu déglu nee naa ko boo digloo la sëñ ba wax doo jàpp ni sëñ bi moom dañ koo nettal, waaye xam naa seetaanu ko déedéet. Waaw loolu kon yu ma ta bàyyi xel la ci ni sëñ bi moom dëgg yàlla lu rëy noonu bidaa bu toll ni nga def ko nga xam ni sa pexe moomu bu la ci ñëpp toppantey jii nii alxuraan moom yëkkati giñ ko doon yëkkati di ko jàng, nga xam ni Cheikh Amadou Bamba radiallahu anhu lu ëpp téeméer at ñu ngi koy defal ba léegi. Gis ngeen fan yii nu ànd dem Daara Kamil toog ak ñoom waxtaan, fekk fan mun taqa jaxate mu suñu am sotu jaxate mu jiite Daara Kamil. Daara Kamil mooy bokk la ak Daara Kamil gi ngeen xam muy Cheikh Abdoulaye fi mu defaroon ñuy denc téere yi foofa. Waaye nag dafa am Daara Kamil joo xam ni mu ngi ci biir Jumaay Touba, boo duggee ca buntum penku ba di dem ci barab bu tedd ki sa càmmoñ foofa ca wet ga foofa fa la ñuy jàngi alxuraan yi ñëw suba gi ñëw tisbar takkusaan, suba tisbar takkusaan ban bis yépp insha allah màggalag gàmmoog bis yépp lañuy ñëw di ko fa jàng. Waaw lu toll noonu nag tey jii xanaa kon léegi dafa bëggoon rek yépp ñun masala léegi ñu di ko jàng ci wolof. Daal dafa mel ni daal sëñ bi moom ab saaboom la yor rek, ab saaboom la yor rek. Ti laa jëfe ndigalu alayhisalatu wasalaam, ndax mun raa amin ku mun kan fal yuxayiruhu bi yaddihi. Moom nag bi lisaan yii la tolloon moom sëñ bi sëñ bi rafaa yi mu jëfandikoo nag xadis boobu jël kàddoom wax ci moment boo xam ni moment buñ koy digloo di ko teewlu la, te bu noppee ñu tasaare ko ba mu daj caalam bi ku ko bëgg a diglu ko ne man koo diglu.
yalla yalla gën ko yagal dal dong ñaanal ko lan wara def no wara def ala ko laale ndax ñi ne ci deug bu ñu noppé ñi ne ci ay tiaxaan ñi japp ni ci deug lañ ne waaw kon lolu ñu xam ko bu baaxa baax baax amma mbokk mi mu ni waaw li ñu wax na ngeen di régler seen bopp luñ koy defé hasibu anfusukum qabla an tuhasabu lolu jam bi sayu xelam war na ci def wax wala nak at muy jeex kessa ga sokko def waye boko mané bu ne soit bo xé ngay def lolu wala boy teud te boy teud sax mo gëna bax ndax nga xol li nga yendo ndax woor lo bax ni nga yew wala ak ruh wala det waw kon nak sa bala nga teud nga xol li nga yendo xam nga li bax xam li bon mom ku du julit ku ne xam na li bax xam li bon waw nga la di évaluer sa bop lolou moy hasibu anfusakum li nga yendo lepp ci ay wax ak yi def fa nga dem waw la nga def nga xol ko li nga xam ni bëgg nga bañu kenn xam ko rusul ca su digënté ak sa borom nga yok lolu téyé lolu li nga def ci bëggo ku ko xam nga xam ni li kat toñ nga yalla wala toñ nga sa morom nga fas yene bu suba mom do ko def te jéggulu nga def giñ ko def bu dé ak nit nak nga délo ko ko ndax sa borom subhanahu wa ta'ala mom julli goko amel koor goko amel ak asaka boko amel boko tuwé man la ko jéggal inna la yahfuru no ba jami'an mi ngi non kon nonu bok nañ ci méthode yi nga xamni jamm bi war na koy def waye yow dara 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 ndax lan pour yow dégo waw pour yow faato gulo ndax âge bu nga toll donte sax mag nga lool waye ba legui dal yow japp nga yow yang fe ni faato go lon te nak nit mom la yalla bindale buy faato faato wala ay mebet ndax tout da koy bet ndax la yati ilal bakhta ta mom de luñu mukk ci lu metti fokk mu metti nit ki ay nak nga wara xol ni ñi nga mag ñi ngi faato ñi tollok yow as ñi ngi faato kon du mag rek mom moy faatu du ko taw dong mom moy faatu faatu wi nit ni mu bare ni ci akru sama bi gis nga ko mbolo yu ando faatu sawara mi ngi faat auto ya ngi faat ndox ma ngi faat ngelaw ngi faat nangam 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 nit ñi seen bop di rayante seen bi di def par groupe waaw di attaquer legi di ray kon nga wara xam nak ni kon sun borom subhanahu wa ta'ala mom kenn ku ci nek bindina la waye sa muj nam ko dogal ci mësi am non rek lay démé ñak go ñak xam nak numi démé ak fan la ak kañ la motax ñuy bëgg kay hisab sa bop hisab moy contrôler moy régler xol nit ki lay xol ginaaw di xol kanam mom comme yow safoor bi dawal ñaari set yépp lu yo bëgg nga am ko lolu nak ci ab julit ci la wara jëkke ñu bu ne la war di xor kanamam di xol ginaawam ginaawam ndax ci lay fàttaliko yim wara déggul ak lim wara tuub ak lim wara téye ak lim wara bàyyi bañ ko dalati kanamam la wara xool ba duutu ci def lépp lu muy rëcc moom duutu ko defaat ci kanamam kanamam lum ci li ko des ci dund lépp da koo bëgg a def lu baax lolu ci fenn daana yeg yeg bobu jam bi da koy am waaw waye dara dedet mom kay yow ni nga ko bëgge na am la ci dess mom yalla baxna waye nak mo sak aljana sak sawara de sak ay malaika yo xamni ñi ngi liggey ay mindef yo xamni ña nga sawara di xaar ya ñi ca wara dugg ci sam da no ko netti li
ne la xafurun raximun, yàlla di jéggale la ku bari yërma na la, inalaha latifun bi ibadihi, dafa ñeewante jaamam ni. Muy nettali jigéen ji nga xam ni daa yoroon kawtir mooy mbana yu mag yooyu di togg, laysaan am benn doom rek, doom ju mu am mu dem, doom ju mu am mu dem, di togg di jël kudd gi ci yëngal mbana gi noonu, mbana gi bax, doom joon ci ginnaaw. Xam nga xale ni def na yuqiku rek, mel ni ku yër li yaay ji def rek, faf tàmb ci mbana gi. Mu ni te booba lépp suñu borom moom moo ko dogal, xool xale boobu. Waaw, nettali tamit ki ànd ak soxnaam ñu nekk ci àll bi, gaynde dogaale leen. Bi gaynde gi dogaale leen wala gaynde gi ñëw ci barab bi ñu nekk, fadd xar mi nekkoon foofu di ko lekk, jëkkër ji génn, gaynde ga rey ko, daw si tiit daw bëgg a dellu dem ci dëkk ba, ndax dañoo gëti woon foofu. Aw mat dab ko, ndekke ndaw si mi ngi ci weeram. Ndaw si daal di dem ci genn garab, daal di sukk, yàlla may mu daal di am doom ci ak jàpp ni lool. Mu génn nag seen xaj bi ñu àndal noonu, léegi mu bàyyi fa xaj ba, daw gaaw di dem ci dëkk ba, léegi di wuti ndox ngir ñëw defar xale bi. Mu dem wuti ndox bay ñëw fekk xaj bi lekk doom ji. Mu ni loolu te ana yàlla, ana yërmande yàlla. Kon yàlla ci masiyaam ci la jëfandikoo. Kon waxtu jot na rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuh.